asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jiitu mbokki taalibe nañ leen ko waxoon dañ ñoo ngi fii ci Medinatu Salaam 2 ànd ko ak ñaari seen yu mag yi nga xamante ne mooy Akasa TV BM ak Bamba TV ñoo ngi fii Medinatu Salaam 2 waaye nag ñu doxantu ci biir dëkk bi dugg ci waañ yi comme nañ ko defee ci yeneen waañ yi ñu yegg fii ci waañ bi fekk suñu benn jëwriñ bëgg a xam turam ak santam ak wan waañ lañ ko fekk mooy fan sëriñ bi nag la nuyu bu baax laaj sa tur ak sant. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñoo ngi lay nuyu ñaari site yi nga xam ne ñoo fi teew muy Akasa TV ak Bamba TV mën nañoo wax ne seen liggéey lu am solo la ci màggal gi ndax ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu yéen a leen wan li nga xam ne mu ngi am ci màggal gi waaye it ñu nekk extérieur yi te teewuñu yéen a leen wan li nga xam ne ñoo ci màggal gi mais yéen a ngi laaj suñu tur ak fii ñu nekk ñoo ngi tudd Modou Lamine Seck nekk ci doomu borom kër gi muy Baye Ahmed Salim Seck kon bu nekkee interview bi nga xam ne loolu ngay laaj mooy ñun ñooy kan ak fii ñu nekk mooy fan ñoo ngi ci waañu kër Baye Ahmed Salim Seck kii di wax ak yéen mooy Modou Lamine Seck kii taxaw sama weer sama rakk la mu ngi tudd Abdoulaye Seck moom la ñu tuddee borom màggal gi kii moo jiite waañ bi mu ngi tudd Abdou Khadir Sarr nekk jëwriñ ci Ibrahima Lamp Mbacke kii tudd Khadim Fall moom it dëkk ca Lamaram kon ñii nii ñoo ñi nga xam ne ñoo fi jiitewaale waañ bi ñu taxawaale foofu ba beneen question yi. macha allah ñu am mbégte bu baax si turi sell yi nga xam ne wax ngeen ko ñu fekk leen itam ci kër gi nga xam ne mooy sëriñ bu sell macha Cheikh Mouhamed Cheikh Baye Ahmed Salim Seck macha allah waaye ñu laaj leen coonoy màggal gi ak itam waañ wi nga xam ne yéen ngi leen fi fekk ak daye yi nga xam ne moom la nga xam ne ku woote màggal ak bernde wax ale bernde nan ngeen dundee coonoy màggal ak bernde bi. waaw sant yàlla bu baax mën nañoo wax dunduñ fi benn coono ndax mbégte rek moo ñu fi tax a ñëw ndax depuis mercredi ba léegi ñoo ngi fi ci guddi ba ñëwee togg nañ ay reer ba ñu xëyee togg nañ ay ndékki ci mburu ak café añee nañ ceeb yàpp réeree dëxin xëy ndékkee ay caakiri ñu war a togg añ nii ceeb yàpp mooy interview bi nga xam ne moom ngeen doon jël. muy ceebu nag la. boo gisee yaa ngi gis sos kaan yi kon war na dañ ciy togg lu neex a neex incha allah. kon mu mel ni suuru màggal gi waajal ngeen ko ci. waaj nañ ko ci berne bu baax a baax incha allah bu soobee yàlla kenn du fi ñëw xiif moo tax nag daraay coono rek amut ci lépp rek bànneex la daraay coono amut ci kon depuis 2 jours ñoo ngi fi fas yéene képp koo xam ne ñëw nga fi rek di nga añ ba suur. mel ni fekk na leen mel ni seen i añ di waaj a pare yéen a ngi ci yenn plat. waaw sëñ añ noppi na xaar ñu julli ba ñëw ñu yàq bu sëñ bi joxee ndigal. ndax duñ def dara ci loo xam ne rek jëlewuñ ko ci ndigal. mu mel ne benn plan la ngeen togg ci añ bi. waaw benn plan lañ togg. waaw togguñ comme ni ngeen nit ñi defee dëxin yooyu nee na lépp benn plan rek lañ ko def. léegi nan ngeen di waajalee reer bi nga xam ne ku ne màggalu Saloum xam ne ngoon gi mooy gën a bari nit. ngoon gi tamit ci la ñëpp di gën di woy si te nu ngeen ko waajalee pour ngoon gi. waaw bu nekkee reer bi moom rax nañ ko dugal ci ginaar ak nag wi ñu war a togg salaat. waaw bu soobee yàlla te lépp dina mat dem soob na yàlla incha allah. mel ni ku xiif ak foo xam mënta nekk rek boo ñëwee fii. waaw ku xiif rek ñoo ngi lay woo ci kër gi bu soobee yàlla dem soob na yàlla boo ñëwee boo santee Ndiaye ak Diop ak yooyu Cissé di nga lekk ba bëgg a dee waaw ndax ñun sekkee ni moom dañu mos rek ba pare bàyyee leen ko ñoom. maanaam ñi nga xamante ne ñoo ànd ak yéen liggéey bi. waaw ñu ànd ak ñun liggéey bi nag bëri nañ lool ndax ñi nga xam ne ñoo dëkk ak sëñ ba fële ca Lamaram ak ca région bu Kaolack ba ak bu commune bu Kër Saalum ba ak département Nioro bi mën nañoo wax ne ñëpp teew na ndax buñ fi nekkee di lim ay tur rek dañuy juum day métti waaye nañu njiitu kilifa gi monsieur Ahmed Salim Seck ànd nañ waa dëkk Ndor ba yëpp ñëw waaye am na ñu jógee ba Touba ñëw kon mën nañoo wax ne ñëpp ñëw nañ waaye mënuñ fee tudd nag benn turu dëkk waaye wala ñuy tudd benn turu nit koo xamante ni boo tuddee da ngay bàyyi ñeneen waaye mën nañoo wax ne région Kaolack ñëpp ñëw nañ commune bu Kër Saalum ñëpp ñëw nañ waaye département bu Nioro ñëpp ñëw nañ incha allah. ñaari seen yi di Akasa TV BM ak Bamba TV noo gisee seen taxawaay ak loo leen di soññee ak nooy tàggoo. Akasa TV ak Bamba TV wax dëgg fa yàlla seen liggéey rafet na lool dañoo bokk ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp ba ni ñu commencé rek loolu la ñuy wax ñi nga xam ne dañoo bëggoon a ñëw ci màggal gi te ñëwuñ ñoom ñoo leen mën a jàppale ba ñu siifur màggal gi ak ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur di ñaan yàlla suñu borom gën leen a taxaw gën leen a yombal matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ba ngeen bokk ci télé yi nga xam ne ñooy nekk télé yi gën a mag a mag ci Sénégal ba romb site internet bi incha allah.
loolu rek kon cant ak ngërëm ñeel na la. waaye jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jaaraamal bu baax a baax. waaye nag jërë ngeen jëf. tey Baye Diori ñu ngi lay nuyu bu baax mel ni bi ñu génnee sunu Serigne Mohamed jàkkaarloo naan beneen Diori mi nga xam ne mooy jëriñu waañ bi ñu lay nuyu bu baax di la ziar di laaj sa tur ak sant ak noo waajal ma. ñu ngi lay fay seen nuyoo mbokk mi ndax maa ngi tudd Abdou Khadir Sarr ñoo ngi dëkk ci diwaanu Lamaram région de Kaolack département Nioro commune bu Kassosé ànd ak jëriñu mat jëriñ nag mooy Cheikh Ahmed Saloum Seck ñu ngi fii ci diwaanu Médina Salam 2 moom bokk ci ñi nga xam ne dañaa bokk ci njabootu sëñ Abdoulaye Seck ndax fii suñ fii ñëw mbégte ak cofeel ak bànneexuma sëkk la ñu ànd ak ñëw fii waaye ku ñu xam na ko Cheikh Ahmed Saloum Seck waaye Cheikh Ahmed Saloum Seck koo xam ko ci teraanga ak mën koo joxe ak bëgg doomu aadama kon lépp lay wut ci njabootu sëñ Abdoulaye Seck rek soo ñëwee ci genn kër gi rek soo ñëwee ci kër gi rek mel ni sa aju yëpp faju na rawat na nga jàll ci ay kilifaam day ngay gën a tawfeex waaye soo yemee ci moom rek c'est lépp day daal matale yaatoom ak matale ak bëgg nit ak mën a joxe teraanga moo waral waxtu wu nekk suñ ñëwee fii duñ sabab lu nekk ci ay waañ ku ñu xam nag xam ñu ci waañ waaye ku xam Cheikh Ahmed Saloum Seck xam ko ci joxe teraanga ak joxe ñam kon su ñëwee fii ci Médina Salam ñëw ci màggal gi nga laaj ñu lu mel noonu nga fekk ñu ci waañam dañ ci am mbégte ndax moom koo xam ko ci teraanga nag lu njëkk ci teraanga te mën koy joxe mooy kanam gu leer kanam gu sallim mooy kanam gu set ndax soo na ko jàkk rek xam ne joxe teraanga ci kanam gu leer la commencé kon moom ngàcc ngalaama ñu fa gis ñëpp ay soppeem leen ñii di ay taalibeem ñi nga xam ne ñii moo leen jàngal alxuraan ñii di ay taalibe boppam kon loolu rek nga fekk ci waañ wi ñii di ay soppeem waaw. macha allah looy soññi ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci waañ bi ANCAR. waaw ndaw ñi lu may soññee sama bopp lay njëkki ndax ñun ay ndaw lañu ndax ndaw kat lépp lu ñu ko jiitee lu ñu njëkk ci moom mooy yar ak teggin xam lu mu war a def lépp lu ñu ko def la mu def ko lu ñu ko tere mu bàyyi ko waaye ku xam Ahmed Saloum Seck xam ko ci yare ndax nitu yarekat la ku xam ànd ak moom loo mën a ànd ak moom yar nga mën a ànd ak moom ndax loolu lay def ci nit kon lu may wax ndaw ñi rek mooy ñu gën a jublaat ci joxaat ko nopp te xam ne nit ku baax la nit ku yare la nit ku xam teraanga la waaye nag li nga fi fekk moo fi nekk ndax ñooy def yëfi caamen togg leen ay añu murit ndax ku wax murit xam ko ci bernde waaye ku wax si Ahmed Saloum Seck xam ko ci bernde ci añi noppee gannaaw mu jullee tisbaar ba noppi comme ni koy ñëpp di defee ci yoonu murit ndax murit li ñu tàmm ci moom lépp lu muy def day waajal waxtu ba noppi ci jullee ba noppi joxe ay añam ci noppee si añi waayal reer bi nag lépp loo xelal teg ci bernde rek am na fi ci xeetu naan yeeg xeetu yu sedd yeeg lépp rek waaye andi ko luñ ci gën a bëgg nag mboolam ko xam ne rek sëñ bi jàngal na la alxuraan rek yaa ngi ci liggéey bi te loolu mooy ci gën a neex waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah jërëjëf ñu ngi lay jaaraamal bu baax jërëjëf.